alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaani ila yawmi ddin mbokk yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di sof suñu nuyoo ci nuyoo sëñ Sidi Njuur di dalal gan ñi bu baax a baax di am mbégte lool ci teewaayub sëriñ Mbàkke Buso Mbàkke mu Seex Muhammadu Murtada mu ñëw taaral jataay bi waaye di ko nuyu di ko ziyaara di ko jégglu itam bu baax a baax a baax ci toogaay bi ci kaw waaye itam di nuyu sëriñ Cheikh Mbàkke Kan mi nga xam ne mooy kilifa ak daayira bi ak sëñ Ibrahima Gueye bi nga xam ne lëlub xam-xam bi di am mbégte bu baax a baax nag ci ñaareelu fan ci lëlub xam-xam bi nga xam ne dafa am ay muhaadaraat di ay conférence yu am solo yoo xam ne dañuy jàngat li aju ci yoon wi di jàngat li aju suñu wàllu diine mu yàgg ko def lool yaakaar naa ne bii mooy fukk ak juróom-ñeenteel bi nga xam ne ginnaaw bi sëñ bi nga xam ne moo sosoon daayir bi demee rek at ma ca topp daanaka wala ba ca toppaat ci la tàmbale woon muy la am solo thème bi nag ni ñu ko waxee Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu ramzun wa nicmatun lil bashariya Sëriñ Tuubaa nekk gi mu nekk symbole ak doon xéewal ci mboolem bashariya sëriñ Isaa mi di al imaam fas yéene ñu ko waxtaanal moom nag fii la jànge ci dëkk bi jaar na ci daara ji dem na Mauritanie dem na Maroc kon jàng na li mu war a jàng ci gàttal rek daa fële ne ca Masaalikul Jinaan mooy kër masjid Masaalikul Jinaan moo fay imaam di fa jàngale imaam salawaatul xams wala bokk na ca imaam ya nekk fay nekkal fa sëriñ bi di fa jàngale xam-xam kon yaakaar naa wàll gi ak wàllam la ñu xam ko lool nag ci waxtaan yu jëm ci yoon wi ci xam moom la ko bëgg a waxtaane wax ci loolu lan lañ ci wax ndax bu ñee nit nangam daa war a am ñu ko seere mu bañ a doon waxi dëgg la daanukat rek waaye muy loo xam ne ña ko seere fekke ko ñoom ñoo koy seere kon loolu bokk na ci tomb yi bu ci toppaat mu analyser loolu waaye sëñ bi ci boppam naka la ko waxale boppam moom seere gu mu seere ne moom ni'ma la lil bashariyati waaye loolu tam fañ la feeñ ci yan anam la Sëriñ Tuubaa nekk ramz ak ni'ma lil bashariya mu jeexale ko ci ñun nag suñ taxawaay ci xéewal gu réy googu yi bu fekkee Sëriñ Tuubaa day xéewal lan moo ñu ci war kon foofu rek laay wàccee sama kàddu di ko jox sëñ Isaa yaakaar naa li nekk ci biir nga xam dañ koo lëm su waxtaanee bu noppi des na xam lan la waxtaan wi ëmb ci ay bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man wala bokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi kilifa ak jataay bi
muy sëñ Mbàkke Buso mu Cheikh Mahamadou Mourtada mii fi toog ak ñun ci jataay bi di ko barkeel, di ko jéggalu bu baax itam ci jataay bi ak toogeen week ni mu demee. di ci tegit sun sëriñ daara yi nga xam ne fekk nañ jataay bi, al ustaaz sëriñ Balla Mbeng ak al ustaaz Ibrahima Ñing nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne jaar nañ ci seeni loxo ci barab bi ci imaam sëriñ Xasan Diouf, sëriñ Sidi Ndiour, al ustaaz Ibrahima Guèye, al ustaaz Ahmad Shawqi ak bokk yi ci des yépp ñiñ seen ak ñiñ seenut. di am mbégte nag bu baax ci dellusiwaat ci barab bi nga xam ne bokk na ci barab yi nga xam ne duñ ko fàtte mukk ci sunu dund, ndax jariñ nañu lool, jariñ nañu ci ay wet yu bare yuñ mënta lim. loolu nag buñ ko dee fàttaliku kon mooy dañuy fàttaliku di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ko taxawaloon te diine rek taxawal mu taxawal ko ak xam-xam ak dimbale doomi jullit ñi. ñaan sunu borom mu nangul ko liggéeyam te ñun ñëpp rafet nañ njort, waaye yokk ko nangul, yokk ko barkeelal ba fam ko yéene woon mu yegg fa fépp mu weesu ko ci barkeb Cheikhul Khadim. te booy fàttaliku at bu njëkk ma ba léegi booy toog sa xel day dem ci détails yi xew-xew ya doon xew yépp, daanaka lañ ciy fàtte du bari. at mu njëkk ma yaakaar naa amoon nañ fa ab taw bu méttee métti bu fi amoon ak yeneen yu bari yoo xam ne ba léegi mi ngi sa xel da nga koy fàttaliku. di ñaan sunu boroom rek jéego yu am solo yi nga xam ne itam moom la daaira bi di taxawee muy daairatu ansaari diinil islaam yi mu gën koo man te gën koo rafete. tomb bi sëñ Xasan wax nag muy Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardah ramzan wa nicmatan lil bashariya. tomb bu am solo la boo xam ne maa ngi koy wax sëñ Xasan léegi nim si woon naa lool mu fekk ci jot goo jamono joo xam ne féex dana gën a am, yaatu dana gën a am, la liñ ci mën a xam bokk. Cheikhul Xadim ñun ñëpp niñ ko xamee sunu borom tabaraka wa taala ci coobareem ak kàttanam ak mbaaxam dafa bind doomu aadama yi bind mbindeef yi bind yépp, waaye yemalewu leen, tolloolewu leen ci dara lu dul rek bokk giñ bokk doon ay mbindeef yàlla. lu dul loolu sunu borom tolloolewu leen ci ngir xikma ba mu jublu nag moom sunu borom. manees na bañ a xam lépp, waaye xëy na bokk na ca lim ñu digal ci ay jëf ak lu ñu war a wattandiku ak taxawaay yi ñu war a taxawee mu amaat ci suñ biir ñoo xam ne dañ leen di soqee ci suñ biir def leen ñu doon ñu ràññeeku taxaw ci suñ kanam ngir won ñu yoon woowu yàlla bëgg ñu jaar ci. am na ñu ñuy tuddee ay yonent, ay rusul, am ñu ñuy tuddee ay anbiya, am ñu ñuy tuddee yeneeni tur, ñu ñuy tuddee al awliya. awliya yi nag moom fi la coow la na ndax seen biir daa yaatu daa bari. ci biir al awliya nag maqaamaat yi boroom xam-xam nit yàlla yi daan wax sufiyanke yi bari na lool
fekk nañ fi ci aturaasu suufi yi maqaamat yu bari yuñ bind ci téere yi alqutbaaniya am na fi ak fardaaniya am na yu bare bare yu bokkut waaye daa mel na nag am na maqaam mu bees moo xam ne mooy maqaamu wa yaxluqu ma la taalamuun maqaam moomu buñ ko doon wax danga naan mooy maqaamu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ci beneen domaine buñ ko ci dee xool ci wàllu baatin ak lu ci aju ñuy dégg fàttalante rek lay doon suñ biir ak nafar waaye liñ jàpp ba noppi moom jàpp nañ ko mooy liñ jàpp ci moom ak liñ xam ci moom xam nañ ko jàpp nañ ko ba noppi ndax moo tax ñu jàpp ci moom niñ ko jàppee moo tax ñu jàpp ci moom sëriñ bi def ko sun jaaro waaye su digg ak sunu borom liñ jàpp ci moom moo tax ñu jàppe ko noonu waaye nag ci buntu xam-xam moom gannaaw daa nanguwut nit ki di wax nii rek ay yëg-yëg yi boppam wala yooyu lu mënta justifier day laaj lu ne ñu delloo ko ci ay firnde ak ay delluwaay ci biir loolu nag Cheikhul Khadim daa ñëw jamono dund fi juróom-ñaar fukki at ak juróom muy dund gu barkeel gu kiimaane gu yéeme doon te ne am na fi benn xaj na du ñàkki benn ñooñ am nañ tawféexi yàlla ba gis nañ ay benn xaj na mën naa bañ a bari ci ñoo xam ne fekke nañ ci sëriñ bi dara kon mooy ñun dañ ñu ko nettali kon nag day baax ci buntu xam-xam balaa ñoo jël liñ ñu nettali rek wax ko dañu njëkk a dellu ca ña nga xam ne ñoo ko fekke woon ñoom te mat koo war a mën a seere ñu seere ko lañ seere ca moom ci loolu sëriñ bi ñi jamonoonteeg moom xam nañu jamono ji nga xam ne ci la feeñe jamono la joo xam ne dund na fekk ay boroomi xam-xam yu bari ay kàngam ci biir réew mi fii ci Sénégal ak ci biti réew mi ci réew yi ñu dendal ak yeneen réew ci àdduna si jamono jooju it fekkente na directement lañ jonjoog moom ñenn ñi indirectement lañ jonjoog moom waaye xam nañ ci moom xam gu wér gu leen may ñu mën a seere ci moom tey doon ñoo xam ne buñ seeree ñu war a jël seeni wax mën ko jàpp ndax lay tax ñu war a mën a jàpp seere si nit lépp daje na ci ñoom ci anam gu kawe sax nag boole ci biir ñooñu fii ci réew mi boroom xam-xam yi mu fi jamonoonteel bari na ci lool ñoo xam ne suñ boroom ci mbaaxam leeral na seeni xol ak seeni dënn ñu xam li nekk ci moom ñu nangul ko te yàlla tax gàllankoor gi baaxoo gàllankoor diggante nit ak kum moroomanteel wala kum bokkal jamono gàllankooru leen ba tax ñu bañ a xam mbiram wala ñu bañ koo nangu wala ñu bañ koo jàpp ñooña nag ci waa réew mi bari nañ lool ngiig ci jamono ngiig ab dëkk la boo xam ne ma nga ca diggante Louga jëm côté Ndar ca boori Sàkkal wala wet googu sëñ Mayoro Fall da doon boroom xam-xam ci jamono ku dem ci Minanul Baaxil Xadiim sëñ Basiiru wax na fa dara ci mbiram wax dayo bi mu amoon ci wàllu xam-xam ak tolluwaay bi mu tolloon ak ni mu doona woon jàngalekat bu mag doy na ci sëkk rek bu ñu ko mënee wax daaraam
Seydil Hadji Malick Sy Sëriñ Mbakke Buso alhaaji Jaaxa Siise alhaaji Maajoor Siise mu mag jamonoonte nañ daje nañ ci daaray sëñ Mayoro Fall mii jenn jamono di jàng ci moom kon génn na ay fóore ndax ñii ma tudd ñëpp ay fóore la ñuñ xam ci xam-xam ci réew mi génn na ay fóore moom sëñ Mayoro tey mag la boo ko doon xool ci at mat na sëriñ bi mooy 1886 boobu ci at moomu sëriñ bi dafa jóge ci dig-digal bii xëy na muy Mbàkke ba loola muy Daaru Salaam ndax di jamono jooju ci dig-digal boobu la sëriñ bi nekk jëm Ndar jaar ca moom ba mu fa jaaree gane ko fa ay fan booba sëriñ bi giléem la war bi muy tukki ba mu fa ganee ay fan ba jóge fa di wëy sëñ Mayoro daf koo gunge ko ba mu sori mu doog a dëpp bi mu dëppee yéemu lool ci mbiram ndongo yi nekkoon ak moom laaj ko fekk boobu sëriñ bi woote na woote bi ba mu teg ay at yu néew rek ñu laaj ko nu mu gisee Ahmadou Bamba mii nga xam ne fi ne mbiram tàmbal naa siiw ci réew mi ñu di ko coow wet gu nekk nu mu ko gisee mu ne leen wàllu wilaayam lañ ko doon wax wilaaya lii ma gis ci moom ci diine ju mu am ak sàmm ak ragal yàlla ak bëgg lu baax ak nangoo jaamu yàlla nangoo sonn ci naafile yi nangoo sonn ci ndigali suñu borom yi ak sell gi ma gis ci moom kum daje ci moom bu wootee wilaaya ma ne sa koo gëm mën na koo mayit mu doon kilifa ak waa jamonoom ci wilaaya ak ci wet yépp kon seereel na ko ak nekkam rëms benn teg ci daat ne teyit wàllu xam-xam moom xam naa ne ngënk la ci ngënkul xam-xam la moom mi koy wax bu ko waxee ñu war ko dégg daat ne ndax fan yii mu fi am lenn ci masala yi ma amoon ay problème loolu xam nga xam-xam noonu bindoo borom xam-xam bu mën a doon ñëkkut masala yooyu ak foo mën a yegg am na borom xam-xam boo xam ne boo gisee boo toogee ak moom te mën a waxtaan ak moom da nga ca waxtaan ak moom téewul ngay borom xam-xam waaye xam-xam sàkk amatuma ko ci leer nañ ci man kon xam-xam bu set wecc bu leer nañ ñi la ko yàlla may bu wér te lii bi mu koy wax boobu sëñ bi mi ngi toll ci fanweer ak ñaar jàpp fanweer ak ñett boobu sëñ bi foofu la toll ci yar boobu lay doog a tàmbalee jóg kon kooku benn seere la ci ñu génn réew mi dem Mauritanie foofee la mu fa am ci ay seere kenn xamul nu mu toll bu ñu ko bëggoon dajale waxtaan la waaye bu ñu fa jëlee ñaar mën naa doy kenn kii mooy Cheikh Sidé Baba nga xam ne daanaka ku xam Sëriñ Tuubaa xam kook moom xam nañ aw turam ñun ñëpp Cheikh Sidé doonoon wala réew sëriñ bi doon koo xam ne lu bari dox na diggam ak moom doon koo xam ne it bu seeree ñu mën koo gëm ndax daa am xam-xam ba ñëpp nangul ko xam-xamam ku werante ci xam-xamam amut Cheikh Sidé Baba kenn werantewu ci lu jëm ci wàllu njub ak baax ak sell ak bëgg moo ci gën a ñim ci jaxasoog sëñ bi kenn ku ci jaxasoog moom noonu amut daa yàgg a jaxasoog moom lool xam ko bu baax a baax a baax a baax lu yéeme sax ndax dafa mel ne Cheikh Sidé moom daa wax ñaari bayit yoo xam ne bu ci ne dafa mel ne titre bi ñu jël def ko muy waxtaan wi baat yooyu daanaka la jëfandikoo benn bayit mooy bi ma wax ne innama cheikhu ni'matun awlaaha haadi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha sëriñ bi daal
ak xasida la gu neex gu mu way sëriñ bi. Cheikh Sidiya nag du boroom xam-xam boo xam ne day way ngir bëgg luñ ko jox ndax ko amoon la, du koy wax wax ju rafet nii rek ngir maslaaw ci ku ko xam bokk, xaj na ku ko xamut, waaye Cheikh Sidiya moom ci ku ko xam gis mu way nit lii mu way Sëriñ Tuubaa moom gisuñ kenn ku mu ko way sax far, te Sëriñ Tuubaa moom li mu ko way mën na diiwaan. sëriñ bi daal boo ko càmbaree ba càmbar ko li mu lay jox mooy xéewal la gu suñ boroom xéewali mbindeefa mi jox leen ko. wenn bayit ba ca des mu ne acheikhu ahmadu nicmatun an'ama allahu biha ayatan min al ayati. Cheikh Ahmadu Bamba radiallahu anhu xéewal la goo xam ne suñ boroom moo ko xéewale jaam ñi muy kiimaanuk suñ boroom ayatan min al ayati. loolu mooy doon ramz, aaya sax moo gën a for ramz moom, aaya moo gën a for ramz fuuf. bi ci des Cheikh Saadu Abihi radiallahu anhu moom it di nitug yàlla, donte ne mook sëriñ bi mosuñoo daje ci jamono nii jëmmoonte musta am, dañ daan bindantey leetar rek ak di yónnentey ndaw, waaye jamononte nañ jëflante nañ ci lu bari. bi sëriñ bi jógee ci géej gi am na leetar bu mu yónnee sëriñ bi di ko ndokkeel ci ñibbisi gim ñibbisi ci jàmm, wax ca wax yu yéeme yu bare bari yu daw. أعنيد الفتوحات والمواهب من طار صيته في المشارق والمغارب. الشيخ أحمد بامبا الولي الكامل الصادق فيه قول القائل حلف الزمان ولا حلف الزمان لا يأتين بمثله حنثت يمينك يا زمان فكفري. kii may wax mooy borom may yàlla yu bari yi wala yu mat sëkk Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne la waykat ba waxoon moom lu wér la ci moom luñ mën a wax te ku ko wax boo ko waatee da nga wàcc. mooy la waykat ba waxoon ne diw daal jamono daa mel ne daa waatoon ne mën naa indiwaat ku mel ne moom, daan ne waaye jamono bay boo nga teel a kafaaral sa ngiñ ñi ndax ngiñ ñi du sotti, munta nekk. kon wane na ne Sëriñ Tuubaa ku ràññiku la koo xam ne ak ràññikoom yegg na ci dayo bu kawe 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 ba amul ku ñu koy dendaleel wala amul ku ñu koy tolloleel. moom mbiram ku yéeme la sax koo xam ne xam naa ne Sëriñ Asan yéen ñi gëstu yi war a sax ca yokk ci mbiram, ndax xasida gi mu yónnee sëriñ bi sëriñ bi nekk njaareem moom Mouhamad Taslim Sani 1925 la génn àdduna, kon moo fi njëkk a jóge bàyyi ko sëriñ bi, waaye yónnee na sëriñ bi xasida goo xam ne xasida gu mat a jàngataat la ma ca jàngate man mooy moom daa mujjoon jox boppam sëriñ bi, loolu laa gis. ndax tasawuf dafa am langage, tasawuf dafa am waxiin woo xam ne ki xam tasawuf moom am na xeetu waxiin yoo xam ne du ko wax ak kudul ab sëriñam kese, du ko waxee ak kudul ab sëriñam, maslaa ak yéem ak dara du ko yóbbu ci mu waxe ko ak nit kudul kum jàppe sëriñam boo xam daa jàpp ne day tëbbulu ci moom di jaare ci moom ngir mën a yéeg ci diggam ak boromam. te xasida gu gudd la, ëpp na ñaar fukki bayit gu gudd la. kon mooy ku ràññiku la. cheikhun taqiyun zarifun sayidun wariun badru zamani imaamun maljaul fuqara. wax ne sëriñ bu tedd ku ragal yàlla ku baax ku sàmm koo xam ne bu doon jamono day am làmp bu koy niital da nga naan mooy làmp bi niital jamono. imaam la mustalaxu diw imaam la nag ci wàllu diine du lu woyof, da nga gis ñu tagg nit ba tàyyi waaye kenn du ko wax. imaam nag jubluwuma ci imaam gii comme
ga may def ak Sëñ Asan mii waxuma gi googu imaam gi geneen la jubluma imaamu julli donte ne baax na rëy na lool jubluma imaamu politique itam mooy doon président de la république wala amirul muminin wala yooyu waaye imaam bii mooy al imaamatu fi diin nga xam ne la borom xam ne doon tënk aaya ba الغر والكبراء له الأدلة في تأليفه ظهرت بأنه سيد الأشياخ والأمراء ak ba xasida ga jeex ñu jógee Guinée Conakry dem ba Suria fekk fa kilifa diine gu mag di borom xam-xam bu ñëpp nangu xam-xamam di nitug yàlla boole ci muy Cheikh Yusuf ibn Ismaïl an-Nabahani Yusuf an-Nabahani ay téeram tasaaroo na fu ne ci àdduna si ñëpp di jot Yusuf an-Nabahani doonoon ku ràññeeku ci bëgg Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ak tagg ko wax ci moom lu bari doonoon ku daan def ay xamu na ko mën a tudde tontu lu bari ci attayaaru salafi al-wahabi ak tadlilaat yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko tasaare ci al mujtama al muslim moom wenn bayidoo moom doy na sëkk te moom laay indi sax far wax ne inna mra'an faatahu almuxtaaru min mudarin wa faatahu xaadimu almuxtaari magbuunu képp koo xam ne yàlla dogal na yonent bi alayhi salaatu wa salaam fekkoo ko fi nga sàggan ba liggéeykatam bii Cheikhul Xadim ma nekk njaareem rëcc la yow xawma luy sa pexe lii ki ko wax tànkam mus sa jëm Sénégal tànkam mus sa jëm Sénégal ay ndaw yi Sëñ Tuubaa daal la gis ñu sëñ bi yónni ci moom loolu danaa ci ñëw ca boori mujj waxtaan wa waa almadina al munawwara ay kilifa ca madina ki nekkoon qaadi bu madinatu munawwara ak mbooloo du ma mën a tudd ñëpp waaye kilifa yu bari ñu jiite woon jumaa jaag taxawaay ya ak kañ doon tudde cheikhul xutaba nga xam ne mboolem ñu daan def xutab ajjuma leetar bu ñu ko yónnee woon boo xam ne seereel nañ ko ca doon gum doon kilifa jullit ñépp ci kaw suuf moom ci jamonoom ku ko xam ak ku ko xamut leetar bi nga xam ne itam xam nga ci mujjug sëriñ bi dañ ko yónnee waatoon beneen leetar far yàlla dogal ndaw yooyu ba ñu egsee fekk sëriñ bi làqu ñu daal di yónnee waat beneen leetaraat boo xam ne ci ñu ngi ko bind ci bisub gàmmu 1346 sëriñ bi mi ngi fi jóge fukki fan ak juróom-ñett yooyu ci weeru tamxarit moom lañ doon màggal fan yi ca weeru digg wa ca weeru gàmmoo ga lañ bind leetar bu mujj bi yónnee ko Cheikh Mouhamadul Moustapha di ko ci jaale sëriñ bi di ci wax it seen diggante ak moom ak waaj guñ waaj ngir continuer seen relation ak Sëriñ Moustapha ni ñu ko doon defee ak sëriñ bi leetar boobee boo ca demee xasida gu gudd nga ca ak wax ju gudd sax joo xam ne ba ci tubaab yi ndax dañ daan wax ne al xaqu ma shahida bihi al aada li la sab noonu seereel moom ci lu baax dëgg la ndax séentuwuñu woon ci moom mu seereel la lu baax waaye rawatina nag muy ñaari noon yi moom ñaar ñi may bëgg a tudd kenn ki mooy Antoine Laself commandant de cercle bu Jurbel la woon boo xam ne dañ ko fee indi mu def fi ñaari at ba 1915 bi mu fiy jógee mu def ab rapport bu gudd boo xam ne ay këyit la fekk nekk na fi ñaari at yoo xam ne
li ëpp solo ci yitte ji taxoon ñu indi ko fi mooy càmbar sëñ bi ngir xam ko dëgg. loolu lu gudd la du jar ma ci jam waaye ñëwee na nu ne si sëriñ bi jëflante naa ak moom nu ne noo xam ne ku ko jëflanteeg nit léegi nga mën koo jot ba mën a xam ku mu doon ak lu nekk ci moom tey doonoon loolu la amoon Tunisie xaw ma Algérie la jànge bi mu fi nekkee ñaareel yi ba noppi ci rapport bi li gën a tax sax mu am misdaaqee bi mu am mooy ndax doonutoon kuy seere comme nii ñuy tuddee seere waaye li mu doonoon mooy la selfu tey ku ko yeewoon ne ko sëriñ ba nga doon surveiller ca 1914-15 ay njabootam jot nañ ca rapport ba nga bindoon yónnee ko say kilifa mën na koo weddi ndax bindu ko woon ngir ñun da koo bindoon ngir mission am daa mat mu war fee jóge ñi ko fi indi woon doon ko liggéeyloo mu bindal leen rapport ngir wan leen li ma gis ci ki ngeen ma doon lijjantiloo ci ñaareel yi ba rapport ba sax jur na lu bari ci soppiku doxin diggante tubaab yi ak sëriñ bi rapport ba wax na ca wax yu bari ci sëriñ bi ci seeral ko seeral na ci xam-xamam nee na moom xaj na bu baaxee bu baax ab chrétien lay doon du jullit moo tax am na ci yooyu moom faaw day am nu mu koy interpréter en tout cas lu mën a xew nangul la sëñ bi ne am na daal dimension spirituelle bu kawe bu mu am moom boo xam ne moom yegg na ci ne sax xuuma lu ko mën a firi moom xuuma ko waaye lu mën a xew xam naa ne am na tolluwaay bu kawe bu mu toll moom boo xam ne xam naa ko tolluwaay bopp fàttaliwuñu lu may yonente yi fii jaaroon muy prophète yi loolu nag ku dul jullit bu ko waxee ci jullit mooy ki muy seere ci moom ëlëm na ko ëlëm na ko ndax ba ci yow jullit bi sax lii yenn daanu ko te murid yi def la nga dégg murid mu wax yenn wax yu kenn mënta dégg dara warula ko lu may da ngaa xool sëñ bi ba mu ëlëm la rek bu ko defee booy wax da nga wax lu ëpp da ngaa waroon noppi waaye léegi da ngay wax te doo ko tey boo waxee da nga wax lu ëpp ki ci des mooy Merlin jataay bañ doon defe yooyu itam mooy ki doon taxaw yëf yi nekkoon safrla dama juum moo nekkoon directeur des affaires politiques laa bëgg a wax ci jamono jooju doon koo xam ne joué na rôle yu doy waar ci jàppandal génnuk sëñ bi yóbbu ko ci géej gi sànki ko biñ demee itam ba 1902 3 bi ñuy génne sëriñ bi di ko yóbbu Mauritanie moom moo ma far la Merlin moo ko yóbbu Mauritanie moom boobu moom mooy kilifa gi moo jël dogal bi yóbbu ko Mauritanie boole koog yéene ko lool sax nag waaye moom Merlin moomu ak fi mu jaar fépp bi mu dee mu yilif leen nga xam ne Sénégal moom ci biir kilifteefam la nekkaale invité na sëriñ bi ak ngan ca Ndakaaru toog ak moom ab jataay posé ko fa ay question jataay ba wax ak moom ay wax yu xóot ba mu noppee ca la nangoo woon sax ne li wér mooy génn gi ñu ko génne woon réew mi jéem koo sànki dañ cay juum ndax fi ñu ko foogoon ak fi mu nekk bokkut loola la neen la waaye ci wet gii ci des it seereel na ko ak ràññ ko ndax nee na laaj naa ko fi ay question yoo xam ne ak ni mu ma ko tontoo ni mu leere ak question yi ni mu xóotee ku dul nitu yàlla ku
am dimension bu kawe ci yàlla mënoo ko tontoo noonu te ki wax du jullit kon yooyu doy na sëkk ci ay seere yoo xam ne ñu jamono teg moom ñoo ko seeral te ñu ci nekk am na lu tax ñu mën a jàpp la ñuy seere waaye moom wane wut waaye day sant yàlla ci lu mu ko defal ak it daa am izn ci wax nit yàlla yi ay xeet lañ am na ñooñ dañoo am ndigal ci dañoo am sañ-sañ ci wax am ñoo xam dañoo am ndigal ci wax maanaam sañu ñoo bañ a wax sañuñ ko par force dañuy wax ndax dangaa toll ci donn maqaamam yonent bi alayhi salaatu wa salaam boo ko donnoo nag ci wàlluk baatin yaay jëmmi yonente bi alayhi salaatu salaam ci kaw suuf na nga xamee ne yonente bi alayhi salaatu salaam nëbbutoon boppam dana woon fàng wax li mu doon ndax amut sañ-sañu nëbbu ko yow it ci tolluwaay bi nga toll amoo sañ-sañu nëbbu sa bopp ndax boo nëbbee sa bopp mooy ñi jëriñu ci yow yaa leen xañ ba tax jëriñu ci yow te dañoo war a jëriñ ci yow moo tax sëriñ bi wax yu mel noonu yu bari ay loolu muy wax ci ay maanaa yu wuute yu bari wax na ne xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li udni xayri muy wax ju réeréerée am naa dund goo xam ne ku dul man amu ko te dootu ko amit laa tura li xayri deesu ko gis ak ku dul man loolu nag toujours dama naan wax ji bu ko isaagee waxoon dana woyof tooy du garaw ndax li mu umpale daa bari moo tax mën naa jékki-jékki jóg rek tàllal loxoom bàkk wax ndax bu dee li nga tiim daa bariwul da ngay jàpp ne lii nga tiim rek kay li am te fekk ndekete lu bari jéggi na la waaye Sëriñ Tuubaa li mu xam daa bari waxuma sax ci xam-xamu baatin waaye ci xam-xamu diine rek li mu xam ak xam-xam rek li mu xam daa bari li mu xam ci li fi jaar ci ay nit yàlla li mu xam ci li fi jaar ci ay boroomi xam-xam li mu xam ci ñi fi jaar ci ay boroomi cër mooy yegg na ci sañu koo bañ a wax waxit ci waneen bayit muy lenn ci tegtale ak ramziyam aataani allahu fi ruuxi wa fi badani maa laa yura li siwa daati bila tuhami suñ boroom jox na ma ci sama ruux ak ci sama jëmmi yaram loo xam ne de su ko gis ci kudul man mooy am na quwa ruuxiya ak badaniya bu kawe bu ko yàlla jox boo xam ne amul ndend amul luñ koy niroo deel waxaatit ne lastu ashukku abadan fii kaw nii jaaral badi ajaban lil kaw nii kiimtaan laa ci mbindeef yépp kiimtaan laa te lii may wax nattable wu ma ko sikk sa kaw ma ci aw ma ci lu may nattable man xam naa ko ak wax joo xam ne moom moo gën a kaw xawaasul xawaas ñooñu lay waxal maanaam du wax ju jëm ci ñëpp baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya képp ku am cërub yàlla am nga lu la wóor ci ne kiimaanuk yàlla laa man loolu wax jooju jëmut ci saamaas gii waaye niveau bu kawe la boo xam ne waxut ak ñëpp daa am ñu muy waxal kon yooyu itam doy na cee yam ndax li mu waxal ci boppam ci wet gii boo ko doon dajale kenn xamu nu mu toll dafa bari lool te it am na ca sax yenn yoo xam ne xaj na laaj na ci explication ki leeral loo xam ne
manees na ko bañ a jox ak xam te boobaa mën naa lor xaj na moo tax du jar di wax ci mbooloo di wax wala di wax fépp. waaye lu mën a xew bu loolu lépp jàllee ñun ñii ñëw jamono gannaawam wala ñu wóor ñu wér nettali ko buñ ca sukkandikoo dellu ca delluwaat ci itam lenn ci loo xam ne ñoo koy jàngatal suñ bopp ci lim fi bax ci ay mbind ki jëf danañu mën a gis ay mbir yu ñu wan doon gum doon ko ràññi ko ci lu wér-wér ci ay mbir yu bari dafa mel ni waxtu waa ngi sori waaye lu ci ne ma këf ci dara rek la ca jiitu doon ko ràññiku surtout ci benn dayo bi bu ko suñ boroom nammee ci nit da koy waajal ci wet yépp maanaam ràññiku gi du ñëw rek féetewoo ci genn wet waaye day làmb domaine yu wuute yu bari la koy dajaleel la ca jiitu mooy jëmmam rek day doon jëmmu ji yéeme jëmmam rek maanaam jëmmu ji rek du doon jëmmu joo xam ne ku ko xool du jar nga di ko xoolaat wu yéeme la ko yàlla jox woo xam ne ba fii ñu koy waxe doo gis kuñ ne la diw moom ñoo niroo net nii rek ci lépp nga xam da koo dippi doo gis kuñ ne la da koo dippi ci lépp déedéet doo gis ba ci njabooti boppam yim jural boppam dañ naan la diw dey sëñ diw dey niru na sëñ bi ci nàngam sëñ diw dey niru na sëñ bi ci nàngam waaye kii moom da koo dippi niru ko ci lépp gisaguma ko ba léegi léeg-léeg nag daan jéggi ci nett li murid yi nii rek am Issa Gueye mu toog di wax ci ab sëriñam wax ne moom moo niru sëñ Tuubaa ci lépp waaye photo yaa ngi fi photo yi moom boo ak nit ñi ci bindinu yaramam danaa ci ñëwaat waaye ba ci li nekk ci biiram wàllu xel mu rëy mu kawe la ko suñu borom joxoon moo xam ne ñi jamononte woon ak moom ñëpp doon jonjoog moom loolu bokk na ci liñ doon seetlu ci moom Sëñ Basiiru da koy wax ci Minanul Baaqil Xadiim ne ni mu meloon ba ci mujjam gi nga xam ne booba bu doon ci waxee da nga naan mi ngi màggat ndax boobu mi ngi jëm ci juróom-ñaar fukki at ak juróom yi mu fi bàyyi ko neen waaye lim toggoo moom ci jëmmam ci ay jaamu yàlla ak diggam ak boroomam ak i jëf yu feeñ yu ñu gis ak yu ñu gisut yoo xam ne moog yàlla rek la ak lii ñëw ci moom ci mbooloo waxtu wu ne ci ay mbooloo yu wuute nit yi diine yaa ngi fee nit yi àdduna yaa ngi fee ñuy wut lu ñu am a nga fee taalibe yi barkeelu si ñëpp a ngi fi ñëpp mbooloo yu jeex ñooy daje ci moom xam nga loolu sëñ bi wax na ko ci mujj gi raw na di waaye sëñ Basiiru na ànd ak loolu lépp sëñ bi dara du jaxasoo ci moom dara maanaam lii ñu dal ñun ñii nga xam ne léeg-léeg yenn occupation yi boo ko amee léeg-léeg nit jekki-jekki Sëñ Asan wala nangam nga ne ko Sëñ Asan di jéggal ma loolu de sama xel rëccoon na ko maanaam léeg-léeg ngay fàttee ka yenn yi di la faay ak xeeti manquette yooyu di la dal mukk loo ko wax du ko fàtte lu mu la wax it yàgg dana la ko waxaat du ko fàtte loo ko mën a wax it mu ne tekk dégg la te tontu la bàyyil lu mu yàgg la mu la ci war a tontu dana xëy bis jekk-jekk tontu la ko boppam bu dee lu mu la war a tontu loolu ñi nekkoon ak moom xam nañ ko ci moom
dara yi du jaxasoo ci moom du dem ba mukk dara xew mu ne dama fàtte woon nangam wala luñ koy fàttali mukk loolu lépp amutoon lépp day teew da koy xam lim nekk mën na juróomi junni bayit yu tegal nga di ko tari te yaa ngi ko mokkaloon te ba ngay jàng ca ndaw te bi nga toogee ci benn jataay nga toog tari lépp dara fayut loolu ñu ko yàlla may bariwul ak yeneen ak yeneen ak yeneen diggam ak tubaab yi itam da cay sax loolu feeñ na ci waaye itam doon koo xam ne ci mbindin wu yéeme yu ko yàlla bind dara du ko bett ci jenn jamono jum mën a doon loo ko mën a laaj wala loo mën di wax ak moom ci teew bi rek lim la war a tontu moom dala koy tontu léegi te du la tontu dara itam di ko corriger waat dalay tontu léegi lim la war a tontu lu wax ji tënku lu mu bette it lim la war a tontu bu la ko tontoo rek nga yëg ne tontu la fi saa si loolu it feeñ na ci diggam ak ay nit ci mbir yu bare ci ay tontu feeñ na ci ay tontu yi xam-xam sax waaw Xaalima Jaxate ba mu ne Amadou Cheikh dañ ne doon wootewu yonent mu ne ko ñu ko wax mu ne ko waa Samba Sadio ko wax sëñ bi ne ko directement waa Samba Sadio xamuñ ci moom lu ñuy wax ndax ñoom xamuñ ko gawaree dañ faa daanu si rek xeex ba amee fa nii rek mu jeex te moo ne loolu ka doon def fatwa yi waroon naa mën a teewlu loolu waaye teewluwu ko ak yeneen ci xeeti masala yu bokk ci it cawarte gi ko yàlla mayoon loolu ci bindiinu yaramam la aju cawarte goog ba bi mu fiy jógee ci juróom-ñaar fukki atam ak juróom ak cawarteem soppikuwut du toog mukk bay jóg kenn di ko may loxo wala muy sukkandiku wala ab jógam di yeex wala dara ba juróom-ñaar fukki at ak juróom bi mu fiy jógee kum àndal aw yoon da nga koy dab ak ndaw laa wax ndaw nañ ko waxee rek yonent buy dox ka annahu yanxattu waaw minal jabal bu taxawee fii nga xool ko boo nee nii sa bët boo newaat nii xool ko seen fële nga koy seen dox bu gaaw lay dox ba noppi ànd ak weggu boole ci noonu la Cheikh Sidi Ahmad su mu waxee dox bi li mu gaaw du doon kuy sànni loxo du doon ko ay cëram di yëngutu waaye lépp day ànd noonu dégg yaru ci la nit doon di njëkkalante ak moom di kii ba joggi aw dàllam daaglu wa dagg sëñ bi du taxaw day continuer jàll te loolu ci ko weesu juróom-benn fukki at jëm kaw am na noo koy defe boo yaxee sax mën naa daanu waaye cawarte gi mus sa tàggoog moom ci jamonoom jépp am layaaqa badaniya yaram wi da ko moom am kàttan ba bi mu fi bàyyi koo léeg-léeg dana yónni nit dara mu ñëw loo gàlluk téere toxale ko fi yóbbu ko fee ñaar ñëpp ku ne ñëw téye sa loxo bu dëgër ak pas-pas yëkkati gaal gi ne dégg nangutu déplacé wu bi mu jógee bi mu yegsee waaxu tafar ba yegsi dana bismillah jàpp fii ne sojjet yëkkati boppam ba fa mu ko bëgg a teg mu teg ko fa diiru muy nekk ci géej gi gaalam yi mu doon yor fu mu mas a jëm moo koy déplacé boppam moo ko yoral boppam ndax boobu ànd kenn ku ko yoral cawarte gi ak force bi Cheikh Sidi Ahmad ismuhu nee na mi ngi ko bind ci al-Maqulaat fil Hadisaat bi mu nekkee Mauritanie dane sëriñ bi ku góore la woon daa yoroon jikko yi saxaaba yonent bi alayhi salaatu wa salaam góore dara yambare nekku ci jëmmam daan ne bu daan war fas sax man nga war tax na ba
naar yi dañ daan génn di ko seetaan ndax ni mën a nga war ak yeneen ak yeneen quwwatu shaxsiya bi mu am personnalité amul benn différence jàkkaarloog borom Ndar ak jàkkaarloog Issa Gueye yam ci moom amul benn différence du tee li mu war a def da koy def li mu war a wax da koy wax ni mu war a doxe lay doxe loolu feeñ na ci xisab kaala ga jërul ma ci dugg day guddi ba waajo ba mu koy yëngal fa tabax bi yëngatu yooyu yëpp ci liy wane personnalité bu kawee la bokk julli ga ca bureau ba ca Ndar loolu lépp feeñ na ci malgré que nag bu kenn jàpp ne da doon défier tubaab yi maanaam ñëw di fi julli ngir bëgg leen naqare wala yooyu déedéet loolu moom Sëñ Tuubaa du ko def ndax loolu daa suufee julli ngir naqarali moom loolu ci xeeti njëstal la bokk loolu dafa suufee loolu dafa suufee waaye day julli rek ngir ne baaxam la aadaam la barab yi daa amul différence ci moom néegam ba ca jeewal wala néegam ba ca Mbàkke Bari Jolof ak bureau gouverneur bi ñooyam ci ñoom suufu si yàlla si la fépp dañ ko fay war a jàmm am na tawféex yi mbooleem fànni xam-xami sharia yi mu dajale ko da koo dajale bari na ñu amoon xam-xam waaye amoon na ay xam-xam yu leen rëcc ndax daara yeen jàngi xaj na amu fa wala yooyu te amuñ yitte yi wala tawféex yi dem jàng ko feneen fu mu am moom nag day mel ne ngir li suñ borom na moon ci moom tax na ba situation bu mu toll rek yàlla da ko jàpp ndal yenn xam-xam yi daw jàng ci daara yi sëñ ma doon sëdi yàlla jàpp ndal ko daymaan yi booba nekkoon jaañ sëñ bi dem ci moom di jàng ci moom ay usul ak yi ci aju ba yi mu war a xam ci xam-xami diine yi yépp mu maase peegandoo ko dara rëccu jàng xadiis xam ko lépp rek lépp dolli ci bi loolu jàllee mu yër nag te yaatu lool lu mu yër doy na sëkk ci luy firndeel yaatu gu yër la jafe woon jamono jooju muy téere xadiis ak téere tafsir xam nga suñ mbokki wahabi di da nga dégg bu ñuy tuumaal suñ ba fii ñu koy waxee ku bëgg boo demee Njaaréem wala nga dem baytu ñu wan la téere xadis yu moomoon daf fee nekk ba léegi yoo xam ne mi ngi fi daa demagut fenn xaram Daaru Salaam gii am na fi am naa fi wóllëre woo xam ne damay bañ a tur turam ci doomi kilifa yi la bokk Mursali la ma ko wane Sunan Ibnu Maaja boo xam ne Sëñ Tuubaa ko moomoon am naaru gànnaar moo ko bindaloon ci loxoom boo ca demee asaani di da koo xasf te da caa bind ne sëñ bee ko wax ne ko na ko xasf jërë mu di ko bindaale ndax sakkanal kayit yi mel noonu kon li fi nekkoon ci xam-xamu diine ñu soxla koo xam moom macha allah amoon yitte joo xam ne néew naa dégg ku ko am surtout ca jamono jooja yónneelu Égypte ci 1902 bi mu ñibbisee jàpp 1903 mooy diggante bi nekk Daaru Manaan rek yónne Alawi mu dem jëndali ko téere almadahibul arbaa sëriñ bi yër ko boole ci mu ñëw fii fekk ma nga gànnaar mu yónne ay ndaw ñu yanu ko ci ay gaal fekk ko Mauritanie yóbbul ko ko fa te moo ne lii ma lay wax am na ci loo xam ne gannaaw bi la te fekk lu ko jiitu la ko ñenn ñi seeraloon xam-xam bu wér sëñ Mayoro Fall bi may wax ba mu koy seeral xam-xam bi booba yii xewagul ba mu koy seeral xam-xam bi booba sëñ bi yëggaatagul sax ci niveau bii mu yegg gannaaw bi Chadeli ba Cheikh Babul Hamdi ba mu koy seeral xam-xamam moom it laata sëñ bi dem ci géej gi la woon gannaaw bi la fi doxaat jéego yu kaw yi mu fi dox yépp kon ci wàllu xam-xam rek ramz la ci Sëñ Tuubaa ramz la ci xam-xam bu ràññiku malheureusement nag ñun murid yi ñu bari ci ñun Sëñ Tuubaa wilaayam daf ñoo nëbbu xam-xamam noonu la demee maanaam parce que dañuy yem ci téere yii mu taalif nii mooy nangami téere yi ñu baaxoo jàng
tàmbale tasawudu saxaar ba jëw Masaalikul Jinaan wala Mawaahibul Quddus te sëñ bi taalif yooyu dongo taalif na yeneen yu bari gaal yi nag moom kenn xamul kañ la ci yenn téere yi jóge lu mën a xew fi nga mën a wanee gise xam-xamam kon buñ jàpp ne mooy mbind yi rek waaye da nga cay dem ci mbind yi jàngataat ko boole ci ndax mbind yi fi ne boo ciy toll day xaw a woyof ci yow waaye mbind yi ñoom tasawudu sixaar jawhar ñoom boo leen jàngee ba noppi ci ba jàngaat nag ba am sab licence wala sab doctorat nga ñëwaat tiimaat leen di leen xoolaat ci nga xam ne Sëriñ Tuubaa beneen mbir la da nga xam ne ku dégg la da nga xam ne ku ar-rusuux fil ilm da ko am waaw ci ni muy tanaawule masala yi ak ni mu koy jàngale ak ni mu koy simplifier ba mu neex a dégg ak yam cay tànn rek ngir mu teel laa amal njëriñ mu bàyyi la ak moom waaye demal ci fataawa yi mu def demal ci yeneen xeeti tontu yi demal ba ci xasiidam yi mu taalif jaari ba toog yépp xam nga Sëriñ Muntaxa waxoon na fi wax ju am solo malheureusement nag Sëriñ Muntaxa ndeysaan yàlla nattoo na ko murid yi ba léegi duñ jéggee waxam jàpp naa loolu laa jàpp bokk astaghfirullah mooy Sëriñ Muntaxa xalaatkat la bu xóot ay xalaat sax xaj na nag ku dem ba jamono jii nii nga gis ko nii mu doon màggat mu toog nii kaalawu nii rek da ngay jàpp ne kii daal génn góoru tukulóor la nii rek waaw waaye xalaatkat la yàgg naa bind yàgg naa xalaat yàgg naa gëstu xaj na yooye lu ci bari boo ko gisoon yam doon def ci ba muy ndaw da nga mën a xam ci moom dara tuuti dégg naa ko muy wax ne xaside yi booba day toog ak lenn ci kuréeli xaside yi di leen soññ waaye gëm naa ne lam leen di wax ñoom ñi muy waxal xamuñ li mu bëgg a wax ndax buñ ko xamoon buñ fa jógee dañ soppi aw doxin déedéet loolu du xam-xam de dem jàngi ba am xam-xam ba mën a décortiquer code yi nekk ci biir xaside yi ci ay domaines yu wuute ci nga ciy dëgg mën a gën a mën a jariñoo dëgg-dëgg ci ngay gën a mën a xamee dëgg-dëgg niveau Sëriñ Tuubaa parce que dama naan toujours Sëriñ Tuubaa mbindam mën nga ko wax catégoriser ci ñaari anam tasawudu sixaar ñoom jawhar mawaahibul quddus yooyu sëñ bi day nettali li ci gën a bari day nettali mooy mbind yi borom xam-xam yi doon bind naka jekk mu nekkoon fi ay xurun mu ñëwaat jëlaat donte na dana defaat ay effort am di def ay ixtiyaaraatam ak yeneen waaye li nga xam ne moom ay indiyaati sëñ bi la moom ay xadimiyaat la daal loolu moom ci xaside yi lay nekk fi la gën a baree bokk léegi la nga jàng aw bayit muy def salaatu ala nabi waaye Sëñ Tuubaa boo ko bëggee jàng bëgg koo dégg doo sàggane benn baat léeg-léeg da ngay dem ba ci benn baat bu mu daaneelu moo ko jublu li may wax ci alxuraan ne yii alxuraan di daanee la jekk-jekk inna ala kulli shay'in qadir bi kulli shay'in alim yooyu boo koy romb nii rek da ngay jàpp ne yàlla day wax ba càgg jekk-jekk mu daaneel aaya bi toujours boo xoolee daaneel bi day am rapport bu dëgër ak li ko jiitu day am rapport daaneelut inna la ala kulli shay'in qadir joojël boo ko fa remplacé woon bi kulli shay'in alim du sotti maanaam day am rëng-rëng boo ko xamee bi ci des mooy lim bind xasaaratu intaajihi al ilmi loolu ci wàllu mbind ak produire ci xam-xam mbind loolu moom ramzi la ci bu kenn wérantewul moom ndax bu fii ñu koy waxee sax am na ay gëstukat yu bari yoo xam ne biñ gëstoo ba dajale lu bari lim leen jox mooy
ci liñ xam ci histoire humanité Sëñ Tuubaa mooy nit ki ëpp lu mu bind wéral wala déet nañ gëstu ba xam ndax loolu firnde saxal na ko wala déet ndax firnde saxal na ko wala déet ndax xam-xam moom xam-xam la du ay waxi kese noonu rek waaye lu mën a xew li gën a néew moom li ñëpp mën a nangu mooy ñi ëpp lu mu bind ci àdduna ci la bokk moom loolu moom kenn mënu ko weddi boo doon lim ñi ëpp luñ bind ci àdduna par force boo xamee Sëñ Tuubaa faaw nga boole ko ci ndax it sëñ bi lim bind maanaam am na lu ñuy rëcc xam nga toujours ba léegi ñu ngi koy wax ñoom Oustaz Jibril ñoom nañ dajale léegi ñu dajale ñoom toujours saxaar ba ca téere xam-xam yépp rek yi manzumaat ilmiya yeeg yépp ñu dajale ko dajale kaggu yi ci gaal yeeg mboolem lu ñu tudde xasida ak mbind boo noppee ba teg ko nii amago mbindum Sëñ Tuubaa yépp de ndax bul fàtte ne Sëñ Tuubaa daa bari lu mu bind loo xam da ko bind suul ko loolu moom noppees na ca jot danaa ci ñëw ca kanam du rek ab écrivain nii dal beneen mbir la waaye ci wàllu mbind mi mu amaat ci solo lool tanawwu bi ci am nga xam ne bindut ci genn wet rek waaye daa bind ci ay domaines yu wuute yu bari yoo xam ne bu ci ne def na ci lu doy sëkk nag bu ci ne def na ci lu doy sëkk la doy jàpp yëmu ca jawda bi am ci mbindam Sëñ Tuubaa la taaxu seen waxoon aatuuni bi qalamin ahmar li usaxix al quran man nga koo wax bu la neexee man nga aatuuni bi qalamin ahmar li usaxixa al kitabat al xadimiya yàlla da koo taw féexal daa xam bu wóor doog a tàmbale doog a bind moom ba fii ñu koy waxee gisaguma kenn ku andi wenn bayit ba génne ci njuumteel arut lu arut du nangu ci gennaanam wala nga andi neexu daa wax waaye ci moom la jógee xam nga loolu day am léeg-léeg sa kilifa goo fonk mu def loo xam da nga naan ay la yéwén bu ma yëgoon bu ma sañoon du ma ci jot waaye gannaaw yàlla natt na ba teg naa ci sama bët pexe amul xanaa naa ko bañ a jëme kaw rek yaakaar naa ba léegi amagul ci mbindum Sëñ Tuubaa gisaguma kenn ku andeegun lu mu bind loo xam ne da nga naan njuumte lii moom ci moom la jógee moo juum njuumte lii gisaguma ko man ci li ma xam gisaguma ko ba ci wàllu diine sax itam noonu ba ci wàllu diine noonu lay demee masaa'il xilaaf yi yépp it lu muy wax da ngay yëg ne li muy wax day am ay tegukaay yu wër yu mu koy teg mën naa wuuteeg yow nag li nga jàpp waaw beneen ba ca tege mooy mbind mi it wala ma ñëw ci ñeenteel bi sax te mooy doon gum doon ko ràññiku ramz ci xalaatam xalaat yooyu nag ak tëral yi mu am lu ci am solo lu manqué ñu bari mooy fikram moom day boole asaala du doon ku topp jamono nii rek ba dem ba mooy nga waroon a mooy ci ay cosaanam mu far ko rëcc loolu dal nañu bari ci mu fakkirun yi jamonoonteeg moom ak yi ko jiitu tuuti ñi ko mujj moom waxi nopp al mufakkirun al islami yu mag yii bari na ci ñoo xam ne seen fikr am na ay problème yu rëy yu ci nekk yoo xam ne léeg-léeg dañ koy wax léeg duñ ko wax waaye am na ay problème am na ci ñoñ seen biir fikr am na ci loo xam ne ay tanaaxudaat la ak li lislaam saxal te leen ko yóbbee mooy topp jamono ak fi jamono toll ak topp xalaat rek ba mujj tarxiis loo leen loolu bari na lool kilifa yu bari nag ci mu fakkirin yu mujj yi ñu tudd
ay Muhammad Abdu ñoom ak Jamal Din Afghani ñoom ak ñu bare ñoo xam ne seen fikr malgré tasaaroo na ci àdduna si am na promotion lool waaye bari nay problème yu ci ne yoo xam ne waxee su ko te warees na ko wax yàgg des na ko waxe bi ci des mooy bi mu amee asaala ba noppi da ko boole ak am muruna doon fikr boo xam ne du fikr jaamit boo xam ne benn jamono rek la mën a àndal waaye fikru sëñ bi daa mel ne daa yor tabia bi diine lislaam yor nga xam ne jamono ju ne day valable ci jamono jooja barab bu nekkit noonu niki noonu it doon fikr bu leer nañ ñi boole ci benn xumut amu ci du lu laaj ay taawil yu bare ak weteñaa moo ko dugg ko génn xóot boole ci nag lenn lu satxiya lu terre à terre nekku ci waaye am sumuliya matale mboole manaaxil xayaa boo yeexee dañ naan sëñ bi daal yéen a ko dégg waaye kii économiste la politologue yi buñ jàngatee ba noppi de yéen a ko dégg waaye sëñ bii waaw homme politique la wala xaw ma nu ma ko mën a tuddee waaw maanaam daal waaw rajul siyaasi la boo xam ne waaw am na boxdu siyaasi yi nangam faqih bi bu ñëwee bu jàngatee ñoom sëñ Hamidun bu noppee ne la sëñ bi ab usuli la yéen a comprendre waaye usuli la kenn la faqih la kay jëngu ci wàllu luga bu noppee ne la sëñ bi shaair la adib mutamakkin loolu yëpp nag bu ñu noppee sëñ bi du ci benn moom alim ijtimaa yi bu noppee ne la ab sociologue la waaye li wér mooy sëñ Tuubaa du ci benn man loolu lay wax sëñ Tuubaa du faqih du usuli dub faqih dub usuli dub shaair dub lu mu nitug yàlla nitug yàlla la waaye day nitug yàlla koo xam ne nga ko tax a jóg waaye loola sax tax koo na jóg buñ ko boolee mën nga ne lépp a ko tax a jóg bi ci des mooy fikra bi nag daan ci ñëwaat ca kanam ci wàllu jihaadam Sëñ Asan ne woon naa bu doyee rek waaye wañ juñu ma de ci wàllu jihaad xam nga am na ci àdduna si ay nit ñoo xam ne ñoo ràññi ko lañ doon ay rumuz te lu leen def ramz bi ñu doon mooy jihaad moo leen ko def loolu xam nga ci li sëñ bi jagoowaat ci la bokk li yéemewaat lool ci moom ci la bokk maanaam ci li doonaat ak ramziyam loolu ci la bokkat maanaam nga xam ne daa dajale ay fànn ay mbir yu bari yu wuute waaw lu ca ne doon fànn goo xam ne wala domaine boo xam ne bari nañu ràññi ko ñoo xam ne ca loolu dong moo tax ñu ràññi ko luñ ca def sëñ bi wàllu jihaad sëriñ bi mujahid la inni ujahidu la wax kon mujahid la jihaad ak tubaab yi colonialiste yi mu jamonoonteel mu xeex ak ñoom ba xeex bi jeex mu gañe ko daa xeex ak ñoom ba xeex bi jeex xataa tadaa al xarba awzaaraha mu gañe xeex bi boole ci waaye li yéeme lool ci gañe xeex bi mooy xeex bu diire fanweer ak nangam te lépp jenn jëmm moo ko doon xeex muy moom loolu mooy mbirum moom maanaam xusuusi bi dëgg foofu la nekk jenn menn moom kott moo doon xeex menn moom kott moo doon xeex fanweer ak nangam ba gañe xeex bi maanaam wulli leen bañ mokk rupp te menn moom moo ko doon def léegi
xeexal impératorial la doon xeexal parce que France booba du France tey gii de France jooja du France tey jii France booba AOF bii muy juróom-ñetti réew yi ma doon wax léegi yépp français leen yilifoon not leen moom leen di dogal ci ñoom lu ko soob maanaam nga xam ne juróom-ñetti réew yépp dañoo doon comme benn quartier ca France léeg la sax mu sañal leen loo xam ne xaajaatu ba séeni ko ci ab quartier bu nekk biir Paris wala yooyu xalaatu ko fa ndax ñii moom jàpp na ne duñ ñetti dara sañ na ci ñoom lu ko neex indi fi ay nitam ñu ko fi jëmmal di ko defal li mu bëgg sëñ bi taxaw jàmmaarloog ñoom ci gannaanam mooy ci anamuk lim ne tañ bëgg mu ba ko mu ne du ko baax liñ bëgg mu def ko mu ne du ko def lii mooy xeex bi nuñ ko waxeeti ab surga doo ko laaj fa mu xëy ëllëg da nga koy laaj njaatigéeyam ok ndax moom daa am njaatigéey ab surga la yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy njaatigéeyam moo naan ko defal ak bul def loolu feeñ na ci ay mawaqif yu bari ci dundam bis ni ko tey jii xam nga buñ ko fàttee tey mooy 10 août mooy bis bi sëñ bi jégoon Mbàkke Bari Jolof jëm Ndar bis ni ko tey ci datu calendrier kii bi jant bi booba woo nañ ko ay yoon demut ba ni mu yebale maam Cerno ak la ca xew lépp lu waraloon demut li waraloon demut mooy surga la day xaar ndigalul jëwriñam kër gi lim koy moom pénc mi du sol aw daal génn kër gi te amul ndigalu yonent bi alayhi salaatu wa salaam faw danaan ko génnal mu doog génn moo tax yéene woon naa génn ca Rabi'a Safar yoon xam nga dañ koy jaawale sax ndax yoon wii maam Cerno ñëwee dajeeg sëñ bi génn dem boobu maam Cerno jógewu Ndar boobu maam Cerno mi ngi demoon ci boor yi jeewal googu bi mu ñëwee ci fajar gi bi mu yegsee jot rendre compte sëñ bi sax te bi mu yegsee fekk na sëñ bi takk nay bagaasam ba génn kon moo lay wan ne la kooku génnoon ngir situation bi compliqué na muy génn ndax bu dee ci saayir nii sëñ maam Cerno mi mu yabaloon muy ñëw indeegut information loolu bokk na ci li wax ne daa am ndigal lu muy diglu rek ajjuma ji ca ngoon ga la yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw jox ko ndigal loolu demal bàyyi boo sa xel dal jàmm rek kay xaw ajjuma ci ngoon mu bind xasi rek xamitu man ya'asmuni min ad-darar ba mu xëyee ca fajar ga la daal di xëy génnee bagaasam nga xam ne ci guddi gi tàmmal naa waaj bañ xam ko ci guddi gi tàmmal naa waaj bañ xam ko wax ak ay nit bañ ñëpp xam ko ne day xëy suba dem maam Cerno moom yegseegul bi maam Cerno yegsee juste da koo fekk ñu mu tàgg dool daat dem xewaat na Daarul Mannaan gii ci 1903 boobu moom day gudd waaye la ca xew ba mu cay xew ba ni muy génne ba armée bañ yebal pour mu ñëw ak la ca xew lépp boo demee ci archive yi boo ko jàngatee da ngay gis ne bu dee ci wàllu zahir nii sëñ bi amul information ci ne ab armée ngi ñëw ndax ñoom ñooñu sax lettres yi ñu mujj correspondance yi mujj a def wane na lu leer nañ ci ne sëñ moom daa génn Daarul Mannaan ak alxamis la ma jumut ca ngoon gannaaw bu mu jullee tisbaar yegg si fii ci jàkk ji la jullee takkusaan jàkk ji ñu toog nii fii la jullee takkusaan bi mu fi jullee takkusaan jóge fii continué jaar nii jaar ngaabu la fanaan loola lépp armée ba ñu ngi ñëw ñoom ba bi mu fanaanee ngaabu xëye fa war a dem njaareem ci suba googu armée bi jógee nañ ñu ngi tollu Tuubaa Tuul war a jëm si njaareem
ñu ngi tuul tey ci bis sàngam bi waxtu sàngam daañu war a yegg Jurbel niñ jàppe ëllëg ca waxtu sàngam daañu war a yegg Daarul Manaan dañoo yegg Njaaréem daje fa ak Sëriñ Tuubaa dañoo yegg Njaaréem daje fa ak moom mu bàyyi leen fa ca guddi gaa guddi wéyal aw yoonam dem Ndar kon yooyu yëpp ay mbir la yu wane ne ku doon dox ci ndigal la loolu nag bokk na ci li indi problème diggam ak ñoom ndax léeg-léeg compréhension bi war a am dana jafe waaye lu mën a xew mu xeex ak ñoom ba gañe leen ngañaay li mooy la mu bëggoon am na te lañ bëggoon amut loolu mooy gañe xam nga gañe du rey ay nit du yooyu yëpp du ay déclaration gañe mooy yow li nga bëggoon am na ki nga jàmmaar loolu li mu bëggoon amut loolu mooy gañe li mu bëggoon am na nekk na ci ay principe am ak ki gëm-gëm ak pas-pasam ak li mu nekk ba kerow boobee ñu koy fekk ci néeg boobee lenn lu mu ca dellu gannaaw lu toll moom yoo xam ne yu ñu teg loxo la du ay waxi kese lu mën a xew waaye loolu lépp mu defe ko nag defe ko ci manhaj bu silmi nag defe ko ci jàmm ndax faw ñu xam ne jihaad jëfandikoo ay ngànnaay ak yooyu yëpp ay moyen rek la jubluwaay bi du moyen bi ngay jëfandikoo waaye jubluwaay bi mooy li la tax a jóg nga am ko li ci am solo nag li mu bëggoon am na ko te fii ñu toog ak yépp ay jeexit la ci wane ne la mu bëggoon am na ko lu mel na mag mu magum daanukat mu baax doon wax ca Touba ci magi musobe yi bu masaa toog benn doomam ma koy nettali masaa toog ba dégg jumaa ju mag ji bu ñu ne allahu akbar nodd mu ne cey la mu bëggoon am na ko de loolu rek la bëggoon wax na dëgg loolu mooy li mu bëggoon mu xeex bi nag ba gañe ko andu ci kenn nag bi laa sixaabin bi may dem di def yëf yi ànduma kenn moo tax lu coow li bari bari bi sëñ bi dem diw la àndal moom doo ko dégg ndax amut ànd kenn bi mu départ fii ci waaxum Ndakaaru bii jenn ji moom la kott te moo na mayoon nañ ko mu ànd ak ay quelques personnes ñu koy taxaw ni ñu ko daan waxee yeneen kilifa yi ñu daan def lu mel noonu waaye sëñ bi nanguwu ko ndax ajuwuwu ko moom ajuwuwu ko waaye fi la ngañaay li gën a réyee dem na xeex ba mat mu ñëw xat damuwut dara tuuruwut te li mu bëggoon am na ko bi ci des mooy ci wàllu tërbiya ruuxee bi mu def ko ci taalibe yi loolu it bari na ñu nekk ay rumuz ci àdduna te la leen ko may mooy dañoo nekkoon ay murabbuun doon ay yarkat ñu doon tërbiya nit ñi ci wàllu yàlla nit yàlla yu bari am réussite bu mat sëkkit nag ca tarbiya ba ak li conditions yi doon jafe-jafe ak li mu doon metti ba diggante bu gàtt ci jamono ju gàtt mu def loo xam ne xar baax la woon lu kenn daawut wax daawis ko mat lay waxtaan mooy ay yegg ci yàlla ak yooyu kenn daawu ko wax ay yegg ci yàlla ak yooyu kenn nekkutoon di ko waxati kenn du ko wax diggante bu gàtt mu andi ko fi ñim njëkk a tarbiya ñetti at leen tarbiya ay ñoom Cheikh Ibrahima Fall sëñ Adama Guèye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Massamba Diop Sam Cheikh Abdourahmane Lo ñooñu ñetti at la leen sëñ bi tarbiya wàcc leen ñetti at la leen tarbiya wàcc leen te bi mu leen di wàccee toll nañ ci maqaamaat yu kawe seen dégg ak seen borom maanaam ñoom Cheikh Ibrahima Fall mii ñuy dégg nii doon ne dañoo nekk ci daara ji ay fukki at ak juróom ñaar fukki at wala yooyu comme nit ñu koy waxee nii daal nga xam day mel ne Cheikh Ibra wala mag moo mën a tudd ci mag ñi day mel ne jamono jëpp moom day ne fu sëñ bi ne nii rek mi ngi nii déedéet ci moom ci Minanul Baaxil Xadim
waaye société bi mu nekk itam mooy société bu Sénégal mu defar société bi jamono ju gàtt Sëriñ Tuubaa lim tërbiyee ci ay nit yeggal leen ci yàlla defar leen bañ jóge ci ay maraaxil dem ci yeneen maraaxil yoo xam ne musuñ koo foog loolu lim ci réalisé déggaguma benn nitu yàlla ko réalisé lu toll noonu sa jamono déggaguma ko foofu nag am na benn njuumte parce que léeg-léeg bu ñuy wax ñun xam nga ñun daa bari lu leeragut ba tey bu ñuy wax dañuy jàpp ne si mi ñu àndoon ak moom mooy ñu tuddee cheikh si déedéet cheikh si ab nuxba lañ mbooloo mu bare ñoo àndoon ak moom waaye ñim doon njëkk a defar day di defar ñu génn dem tasaare ji ok maanaam mi ngi mel ne yonent bi alayhi salaatu salaam bul jàpp ne saxaaba yi mooy alxulafaa al arbaa ak waa al ashara al mubashara ak benn yi gën a siiw déedéet mbooloo nga ci biir ñoo xam ne boo demul ci téere yi doo mës a gis sa kay taalibe maanaam waxuma la nga doon ko fi jéggi def ñeneen waaye ñooñu dong bu doon ñoom nga defar sax doy na sëkk te ñooñu ñan dong lañ ci te ñun bu ñu wax Cheikh si toujours xam nga ni affaire sénégalais yi ñu yor toujours ba léegi loolu suñu problème nag ci murid gi maanaam murid gi dañ koo jël sénégaliser ko bawaliser ko bu ñuy wax lépp suñ bopp rek te Sëriñ Tuubaa moom ñun ñii dong taxuñ koo jóg ñëpp lay waxal ñun waa Gànnaar waa Malaisie waa ñee ñun ñëpp a yem ak Sëriñ Tuubaa loolu faaw ñu xam ko dañoo am tawféex nag mu feeñee ci ñun ni Yonent bi alayhi salaam waa Makka ak Xijaaz amee tawféex mu feeñee ci ñoom waaye bu ñu tudd cheikh si duñ tudd cheikh sa woon ci Mauritanie te boo fa demee Sëriñ Tuubaa ay cheikh la fa am yu bari la fa am laa wax am na fa ba léegi famille boo xam ne ba léegi alu cheikh lañ leen di wooyee kuñ ca tudd ñoom Sëriñ Ibrahima ñi dañ leen xam kuñ ca tudd dañ cee laaf ca tur wa nangam wul du cheikh dañ ko cee laaf am na benn bi mu defar ko société bi jëmmam ci anam goo xam ne jeexit ji feeñ na ci ñëpp juróom-ñaareel bi nga xam ne moom lay tëjee yi wane ak nekkam Ramz xam naa nekk gi xéwal moom du ma ci mën a egsi waaye yi wane ak nekkam Ramz Sëriñ Tuubaa ci diir bu gàtt bii mu wootee ba ni mu làqoo ak condition yu metti yi mu dund yépp ak jafe-jafe yu mu doon dund ak xat-xat yi ak ni ñu ko doon jëflanteek moom teewul tabax na fi ab culture bu mat sëkk loolu yi gën a yéeme ci mbiram ci la bokk te dañu ko bàyyi xel maanaam sëñ bi daa feeñ ci Sénégal feeñe ci Bawol yaroo diggante Bawol ak Kajoor ak Saalum toll ci am ñaar fukki at ak juróom-ñeent fanweer woote diggante aññi ko la ci biir société bi mu doon dund ba ndiir su gàtt lañ dox murid yi ñu ràññee leen Sëñ Basiiru sax day wax ne turu murid yi li ko jur loolu foofu la bàyyi ko mooy biñ njëkkee fés ràññi ko seen pas-pas bi ak taxawaay bi ñu taxawee moo tax nit ñi di leen tuddee al muriduun rek ci la turu murid yi far continuer waaye Sëñ Tuubaa moom tuddewu leen wenn tur mustalax bi mu jël muy concept tasawuf bi amoon rek muy murid muy ku sóobu yoon yàlla rek ku mën a doon ak fu mën a ne waaye ndiggante su gàtt mu tabax li mu tabax mu feeñ ci nag mbir yu wuute tabax culture boo xam ne daf ko ballaloo ay reen ci doxiinu lislaam ak comportement wu lislaam ak i principe am ak gëm-gëmam waaye fexe ba samp ko it ci la chimaliya wala janubiya waaw moom
lii moom culture xadimique la boo xam ne moo ko sos ba danaay wax genn ku maam li ma seetlu ci àdduna sépp nag société boo mën a dem ñu fa jàng diine ba toll ci benn niveau bi ci xam-xamu diine du jar ngay laaj kii borom xam-xam la wala yooyu wala ab imaam la wala ab daay la wala yooyu déedéet colko gi moo la koy wan colko gi faw colko gi saf naar faw day saf naar loolu bu la neexee tàmbali leen xool ca États-Unis ngeen di tàmbalee ak la ca gannaaw ba ca fa jant bi fenke fu leen neex rek xool leen ba Malaisie boo leen fa demee foo leen mën a dem da nga gis kuñ tuddee borom xam-xamu diine wala ñu tudd diine ku mag colko gi boo xoolee rek caf ko ak naar dana ci feeñ faw mu am lu mu ci sof diine ak lan mooy culture bi nga xam ne aada la bu laal wàllu col ak dund yi nag dox yi nag nangam ak nangam bañ ko jaawale moom jëm mu tàmbale ko ci boppam am colk ak boppam gu spécial goo xam ne moom rek a ko doon sol kenn tollantiwu ko ba fii yaakaar naa kenn du tollanti sax ndax du ñu arrangé mooy colam googu mu daan sol mbubbam yooyu du suñ mbubb yi de loolu faaw ñu xam ko xaw nañoo niroo nag man gis naa juróomi mbubbi Sëriñ Tuubaa yu bokkul alhamdulilah waaye mbub mi dañ koy ñaw nii ba mu wàcc loxo lañ koy ñawee machine du ko ñaw loolu moom beneen dimension la loxo lañ koy ñawee maanaam ñaw bi du rafet amoon na ci bi mu nekk njaareem ku ñu naan Abdul Xaadir Caan daana ko ñawal wala moo ko daan ñawal waaye loxo lañ koy ñawee baat bi fii tuuti day jiital ma neen mbubb day am mbubb mu xaw a ndaw moom njëkk a jiital mu gën a xat tuuti xaw a gën a gàtt bu noppee tegaat ci mu gën a mag moo xam ne loxo yi day gën a rëy mooy photo yu bees yi ñu gis yegg si na ba tàmbali mel na luy xaw a buubu ci man mu réerée la waaye baat bi tuuti lañ koy xotti nii tuuti ba mu tolloog dënn bi nii rek yamale ko fi loxoy mbubb yi ñu yaatal ko du am poos fenn mbubb yi ma ci gis yëpp benn bu ci am poos amul baat bi daal la ñuy xar ak loxo yi jeex na amul feneen léegi xool leen ci murid gi tàmbale leen ko ci mag ñaanoon ak sëñ bi ba fii ñu koy waxee xaj na léegi sax am na ci lu tàmbalee ronqee ko tuuti ndax ñun léeg-léeg ñuy wàlle te duñ ko yëg waaye mag ñi àndoon ak sëñ bi xool leen ko ci ñoom ba ñi leen fi mujjoon maanaam ay kàngam boroomi xam-xam toll ci niveau yu kawe ci xam-xam ànd ak loolu boo xoolee seen jëmm dara lu ci naare du ci am dara lépp culture Afrique Sénégal rek lay doon dara du ko rax dara du ko kooj lépp dara du ko rax am na ci mag ñi nga xam ne yàggut sëñ Mor Jooja Fall rahmatullahi alayhi nga xam ne damaa gis ay mbindam moom mi ngi doon dund ba jamono Sëñ Abdu Lahat mu doonoon mag ku amoon xam-xam sama waajur nett na ma ci moom lu bari xamoon na ko bind am na téere mu bindoon jamono Sëñ Abdu Lahat ci ay réalisation ak yooyu waaye dégg arab yu moderne sax boole ci yu moderne la doon làkk yu moderne yu rafet am xam-xam waaye bi ma doxee bis ci internet ba gis photoom damaa yéemu maanaam fi mu toog ci gonga nii ay gars yi wër ko boo ko romboon nii da nga naan kii benn magu murid la noonu rek ay robaate la sol noonu sol men ma xanam curi cara gàccu kaalafee noonu parce que wax na dëgg xam-xam bi laneen la col geeg yi ci kaw mazhar bi yeneen la jotewu dara waaye itam sëñ bi noonu la ko defee ba mat gi duggut fee waaye duggut ci tubaabe gee itam loolu dal na ñeneen boo demee ca naar ya Égypte ak yeneen réew léegi xam naa
damay tënk foofu rek daa mel waxtu wi far na mat. waaw doon gi xéewal itam ma indi ci benn mooy sëriñ bi liy wane ak doonam xéewal ay mbir yu bari la. am na ci yoo xam ne ba muy dund la woon, am na yoo xam ne day wéy ba faw nag, booba lay indi mooy tariqam bi mu indi nga xam ne ndigalul yàlla la am ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci woote. am tariqa suufiya muy lu jafe loo xam ne ci liy wane nekkam ramzi ci la bokk, ndax tariqa suufiya mustaqil la boo xam ne banqaw soo wut ci qadiriya, banqaw soo wut ci chadiliya, banqaw soo wut ci tijaniya, loolu bariwut. tariqa suufiya mustaqil la lu néew la ci àdduna si. Sëñ Tuubaa am ko ci Afrique, bu fi amee keneen ku ko amit boo koy wàññi ci waa réew mi, waaye baaxee waa adduna séppit nag ci yankeewal ko mu doon yonent bi alayhi salaatu wa salaam indi tariqa manhaj ak i njàngale moo xam ne ak doxin wow ku jaayanteeg moom ànd ca ak moom da ngay jokk ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam directement, jariñu adduna jariñu àllaaxira. foofu nag lëj mi fi nekk tuuti sama tabaay yi xel mooy ba léegi ñu bari ci ñun déggaguñ Sëñ Tuubaa ba tey. li tax déggaguñ ko mooy daa ma tax xam ne Sëñ Tuubaa ñaari mbir da koo wër, jaanib fikri bi ak jaanib ruuxaani bi. jaanib fikri bi mooy wàllu xam-xam bi, théorie yeeg waaw gis-gis yeeg xalaat yeeg yu mel noonu. loolu kum mën a doon ci àdduna mën ngaa ñëw, kenn taniwu ci kenn, ku ne mën ngaa ñëw jël ca jariñoo ca la nga soxla dem sa yoon. ku dul ab jullit sax mën naa ñëw tibb ci lim soxla. ay américains ngi ñëw di jël ay ministre bi di ci gëstu. daa laaj nga doyloo sëriñ bi jox ko sa bopp sa digg ak sa borom, mu teg la ci yoon wi mu lay teg nga di ca tegu, mu lay wommat ba maral la ak sa borom adduna balaa àllaaxira ñëw. loola nag jox ko sa bopp lay laaj, ndax li may wax toujours borom xam-xam moom du ko ñuy topp ku ñuy naw la ak a laaj. Sëriñ Tuubaa xam nga ni mu amee diqa fal tasalil aalima wahdul muttabia fal tasalil aalima wahdul muttabia. booy laaj ku am xam-xam rek bu la xam-xam doy mën koo laaj ndax ay connaissance nga soxla, ba noppee xool da xam dina jëfeem déet. waaye booy royal ku teg tànkam ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. bul roy borom xam-xam de, ndax bari na borom xam-xam yoo xam ne nee na seen xam-xam ëllëg du leen jariñ li may sawara, ndax teguñ seen tànk fi ñu ko war a teg. ku leen roy sànq. waaye booy roy da ngay roy ki teg tànkam ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. ndax lu jëm ci nag spiritualité moom ci wàllu tariqam ak la ca aju ku ko joxul sa bopp da nga koy dégg waaye doo ko mos. loolu moom faaw ñu xam ko noonu la demee. loolu du lu mel ne dafa xat wala yu mel noonu comme ni ñu ko interprété léeg-léeg du ma tooñ Sëñ Asan sax ndax xam naa moom du bokk ci xalaat yooyu, waaye ñenn ñi nga xam ne dañuy jaxase tasawuf boo déggee ñu naan la yoonu murid du tariqa ab xaraka la, dugg na fii génn na fii ndax tariqa daa xat. te kenn xamut fu tariqa xate ci àdduna, xanaa ñoom ñoo ko dégg noonu. même Yonent bi alayhi salaatu wa salaam noonu la mel. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam indi na pensée bu rëy boo xam ne la tax waaja di ko bind ci ñi gën a màgg ci histoire humanité téeméeri nit ñooñu mooy yéem na ko ci wàllu xalaatam. taxut wàllu diine ak yooyu tax koo jóg déedéet, wàllu xalaatam ak dox yi rek tax muy wax. waaye loola ku ne mën na koo jariñoo ci domaine bu la neex ci àdduna. waaye ndax l'islam yépp di ko pratique, waaye li fekk gëmoo ne lii diine la, gëmoo ne Muhammad ibn Abdullah mii rasulun min Allah
gëm na mooy axirul anbiya wal mursalin gëm na alaxira dafa am gëm mboolem arkaanul iman loo mën a jëfe ci théorie yeeg yëpp it du la tee dugg sawara ëllëg booy faatu muy jeex ndax siyaaj bi nga waroon dugg pour mucc duggoo ci léegi nag bu loolu jeexee nag li ci des mooy kon suñu warugal ñun bu lii lépp jàllee nag ci Sëriñ Tuubaa ci kim doon ak ni mu ràññee koo doon gi mu doon xéewal la ci jiitu mooy war nañoo jéem pour xam ko malgré que nag wala ma ne malheureusement boog ñi gën a bari ci ñun ba léegi xamaguñ Sëriñ Tuubaa parce que xam Sëriñ Tuubaa mooy comprendre ko xam li muy wax ak fi muy waxee loolu doonul rek xam siira daati dundam nii buñ la waxee nga naan soxna Jaaraa ko jur Maam Mor Anta Sali fii la gënee àdduna ba fa mu génnee àdduna ca njaareem bàyyi boo nga ma ko lu tax sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Mbàkke Buso maam Cerno lu tax njariñ Sëriñ Tuubaa loola dëgg la yitteel na leen waaye du lool ndax xam nañ ne lii moom laneen la ok xam nañ ne dëgg lii sëñ bi jariñe mooy yoonu yàlla wii ko yàlla woote loo mu woote ko nekk ci loolooy tax a jariñ ci moom du laneen kon faaw ñu xam ko dégg ko loolu nag masaadir yi ñu ko mën a jaare dama ko junñoon ci gannaaw bokk na ci dellu ci xaside yi te di ko jàngat fexe ba am nag aliyaat ak bagage yi ñuy may ñu mën koo jàngat te jàng tasawuf nag loolu mënu ca ñàkk de jàng tasawuf lu ci mënta ñàkk la te xam ne tasawuf it bu ñu koy jàng du ne da ngay jàng rek taarixu tasawuf nii rek jàpp noppi ne jàng naa tasawuf déedéet da ngay jàng dëgg tasawuf lu mu doon jàng ci biir jàng ci bitti jéem caa góorgóorlu ci jëfe sa kem kàttan loo man loolu bokk na ci lay may nga mën koo comprendre am loo mën a mos ci moom jëfe ndigalam yi bàyyi tere yi mbooleem li muy digle ak tere yi la ca tege mooy jëfandikoo al wirdul maxuus faw ñu di ko jël di ko jëfandikoo wirdul maxuus ndax Sëriñ Tuubaa ñun ñëpp la ko digal te nag dëgg tariixa bi wirdul maxuus la loolu moom mooy xaqiiqa man lii laa gëm boobu amul benn problème waaye man loolu laa gëm dëgg tariixa bi mooy al wirdul maxuus xasiida kum neex dajaleel sa fukki nuuru daarayni sa fukki jaalibatu di ko jàng taxulaa doonu murid de ndax jàng xasida du obligation du force de déedéet du force ndax gisaguma fenn fu ko sëñ bi digle guñ ko mën a jàppee force gisaguma ko man digle na nag ba tàyyi ak xemeem lu ci ñu di ko jàng ak it même bu ko waxutoon sax xam na njariñ nekk ñu ñëpp ñu di ko jariñoo waaye wérdu maxuus Sëriñ Tuubaa da koo digle ñoom sëñ Amidou ñee ñooy wax ci usul ne al amru yaqtadi muddata muksina fi dunya bila tafritin anhu abadan sëñ bi ndigal lu mel nii man gisaguma lu Sëriñ Tuubaa diglee nii ci anam gi gisaguma ko man wax dëgg yàlla gisaguma ko xaj na koo gis nga wax ma ko te nag mooy tariixa bi dëgg-dëgg mos Sëriñ Tuubaa fi ne bari na murit buy coow nii tëbaka dal Sëriñ Tuubaa amul moroom dugg fii génn fii wax lu may wax ni dama ci am xam naa dara gis naa ay nit ñoo xam ne waaw lu ne wax nañ ko lu ne def nañ ko dañoo jël wirdu Maxuus ay weer ñoom seen jëm ñoo naan la si man kii sëñ bi yëg naa ne daal ndekete man ci jaaxal laa nekkoon ndekete man li ma doon jàpp ne mooy yëf yi ak li doon yëf yi bokkut loolu faaw ñu xàmmee ko bu noppee nag jël xasida luñ ca man du ñàkk si ñax ma démb joxe ne ci ay duruus ak méthode yii yëpp ñu dajale ko waaye la ca tege nag mooy ñu wooteel Sëñ Tuubaa nag faaw ñu génn wooteel sëñ bi de ndax yoon wii du mu ne faaw mu am fu mu tàmbalee woote bi faaw ñu def ko bu ci kenn xeeb sa bopp sëñ Asan fan yi seen naa la ci ay image ci bitim réew
bay boo ñu yokk effort yu baax ak góorgóorlu yi te am xëmmu wooteel Sëriñ Tuubaa nag yitte ji faaw ñu am ko buñ def nii lu bari ci mbokk si ñaam di ñuy def de tukki Espagne Italie bitim réew France fu ne nga dem fa waaye sa bopp ngay lijjanti ji non loolu du wooteel Sëriñ Tuubaa de li may wax toujours faaw ñu xam ko wooteel Sëriñ Tuubaa moom du lii ñu bari ci ay kilifa ki nit di def parce que Issa Gueye moo xam daa jóg gàddu sagam dem bitim réew te moom yittee boppam moo ko tax a jóg kooku wooteelul Sëriñ Tuubaa maanaam day dem di seeti ay taalibeem ngir luñ ko jox bu ñëwee man cee def lii def falaa kooku wootewut de parce que amul xamu daawa yoru ko daawa yitte lay doon ju nekk ci sa bopp yitteel la ñor la xoola Sëriñ Murtala radiyallahu anhu muy jéegoo ni muy defee nii bu la waxoon tànk bu mu yëkk bu mu diiri bu ne ndax mënut sax yëkkati tànk la muy yëg ci mettit doo ko sa attan waaye lu ko yóbbee daa am xamul daawa daa gëm ne daa war a wooteel yàlla ak yonente bi ba lu ko ca fekk ko ca loolu faw ñu am yitte jooju te nag am jumtukaay yi ñu koy may maa ngi jégalu bu baax a baax ci guddal gi te wax ji bari lool te amul njariñ di jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërëjëf yaakaar naa ne wax ji moom leer na leeraay boo xam ne mën naa am waaw xam naa bu ñu jullee ba noppi bu bëgg a jël nga dul maxfuus rek wala boobu laaj boobu après bu ñu jullee ba noppi ndax waxtu bi daanaka jot na ndax benn kii rek ci des yaakaar naa ne wax ji moom li naan sans commentaire yaakaar naa ñun ñëpp déglu américain moo ko wax di ko wax ci lislaam bi dafa wax ci arab la ko wax wala ñu firi ko ci arab day wax ne sayarkawul aalam amaama aqdaami muslimin laa li annahum aqwiya walakin xalaasul aalam fi lislaam bi shart an yuxsinu fahma diinihim wa an yuxsinu tatbiqahu wa an yuxsinu ardahu ala tarafi al-axar yaakaar naa loolu rek bu ñu ko waxee ci yoon bi mooy dégg sëriñ bi parce que li mu ko waxee ñu bari ci ñun dégguñu sëriñ bi jëfe gi gën a jafe waxuma laa ne di ko présent représenté ndax sëñ bi wax na dégg naa ne képp koo xam ne damay wër si dajeek yow jaraloo ko mu agsi ci man nee na du jéggi siraat layoo ndax tooñ la sëñ Musaa Ka am na bayit boo xam ne sëñ bi nga farek sa yëpp benn nga def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu bon ba dem niiraani kooku sëñ bi day maam ci moom kooku tooñu sëñ bi waaye ku ne ci man ne ci moom te yor ko àdduna ak laaxira faf defar ko sàmm ko yor ko ba xëy jofal ko jox ko njool màkk mu fa dëkkoo ñeneen ci yàlla boole ne ku ne ci man ngir koom si ak saayir si ma jox la yooyu te sama baatin dellu si sëriñ bi muridullaahi la woote muridu dunyaa moom alhamdulilah bari na muridu laaxira bari na muridu huma bari na waaye muridullah nga xam ne la gën a kawe la woote ndax bëgg naa mas na ko rek ku fi àdduna indi demal ku fi alaaxira indi demal ku fi àdduna ak alaaxira indi ku fi yàlla kese indi toogal Daaru Salaam gii la ko defoon kon yaakaar naa ne liñ ci war a jëlee ci ku mel nii mooy li mu wax léegi sa yaram bi day daw ndax ku toll ni sëriñ bi da ngay gis suñ Musaa ma sama fas wa daa réer ñaaral mu fekk xam nga kooku sax xamut sëñ kon ñu ngi leen di baax di leen siyaare di leen ndokkeel baax na waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu xam naa bu noppee
wirdu wi xam naa sëñ bi dana ci tontu tuuti rek ak ku ko bëgg a jël ko ndax lii moom promotion la ndax moom am na ndigalu jël ak joxe jërë ngeen jëf.